salaamaaleykum mbokk yi ma ñëwaat beneen yoon ci beneen laaj bi muy nu ma nit mën def ba am liggéey d'abord boo toll ci jàng na nga jàng soo amee say diplôme nga déposé te bul xaddi kenn du déposé naa ba sonn aw ma dara soo amul yaa ko wax yaa ne aw ma dara te yàlla nee na isbiru wa sabiru wa rabitu wa taqullah laallakum tuflihun soyez persévérant et endurant kon di ngeen dëgër bopp ci seen soxla. beneen bi boo defee li nga war a def lépp xam na loo xam ne yàllaa ko moom moomoo ko mais daal li wér te wóor ndax am na it ku bëgg liggéey te amul diplôme mais am na lu mu man moo tax réew bokk na ci li koy doxal mooy jox nit ñi dañu man ndax nit dina jàng dara te mënu ko nit dina man dara te jàng ko su ko defee nag bokk na ci it liy dimbali réew mooy ñii créer ay mbir ñu jàppale leen esprit créatif ak esprit de créativité dañ ko war a dooleel ci réew mi lu am solo la mais daal ci gàttal kii wut liggéey am na saar bi ñuy wax suratu Sharh mooy alam nashrah a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqada dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'a al-usri yusra inna ma'a al-usri yusra fa iza faragta fansab ila rabbika farghab nga fexe ñu bindee la ko ak safran mooy bu jaune bi te ñu koy def ci lekk yi moom ngeen koy bindee waaw dem ci tànn bi mu bindal la ko juróom-ñetti yoon mooy 8 fois soo ko bindee 8 fois nga boole ko parfum sans alcool maaul werd baax na mooy eau de rose waaw nga boole ko eau de rose nga di ko sangoo suba ak ngoon ci place bu laab bu sell soo ko amul nga taxaw ci paan bu dee góor wax naa toujours ne dina ut tubéy su ndaw nga sol ko bu dee jigéen na te am na sax mag ñuy wax ne jigéen soxlawul muy sangu mais na diw ba yaramam yëpp tooy ñaar yëpp mën na nekk léegi nag da ngay jàpp boo ko sangoo da ngay jàpp boo jàppee ba pare nga dem sangu ci mën nga taxaw ci paan sangu ko ba pare jël saafara jël sangit bi daam jël li tuuru nga tuur ko ci fleur yi bu dee amoo place boo xam ni prévoir nga fa sangatu léegi gis nga boo sangoo ba pare nag léegi da ngay julli ñaar rakk bu nekk yaa ngi jàng fatiha ak alam nasrah benn yoon pour sëlmalee nga jàng fatiha jàng salaatu ala nabi jàng 64 alam nasrah laka sadrak 64 soo ko jàngat salaatu ala nabi ñaan yàlla mu may la liggéey bu baax nga boole ci di jug di ut insha allah da nga am te boo amee liggéey bu baax na nga ko fonk wut liggéey yomb na sénégalais mais fonk liggéey moo ko jafe moo tax bari na ko naan laan liggéey bu ma am bu yàqu ñaaree daf ko fonk daf ko joxul xàq mais mbokk yi lii ma leen wax insha allah ku ko defee nii mën a ko waxee fonk ko boole ci itte ak pas-pas ak dogu insha allah yàlla dana la jox liggéey bu mucc ayib ku am jot mën na ko def suba ak ngoon ci waxtu yi ñuy naafila te waxtu bi ñuy bañ bokk na ci kenn naafila diggante takkusaan ak timis kenn ca naafila boo jullee fajar ba pare diggante fajar ak suba jàng fa alxuraan ak tudd yàlla gën boo jullee suba ba pare ba keroog jant bi di génn bu baax su jant bi génnee bu baax nag ay 9h mën nga naafila mën nga def kon sangat bi moom foofu mën na fa dem di dem ba 4h baax na su ko passé ginnaaw timis ngay dem ba 4h du matin 5h du matin baax na kon yooyu waxtu la yoo xam ni boo ci ñaan yàlla lu mu mënti doon surtout guddi gi ginnaaw gee surtout ginnaaw geewu samedi boo gis nga samedi boo jullee gee ba pare diggante julli gee samedi ba keroog ñuy wax asalaatu xayru mina nawm waxtu woowu bokk na ci waxtu yi nga xam ne lu fa waay ñaan yàlla sellal ko dogu ci yàlla may na ko kon boobu loolu laa ci indi ku mën it mën nga def ko 2 fois par jour bu ko boo ko mënee ëpp it nga ëpp ko rek ndax jaamu yàlla la tout d'abord yàlla ci yàlla di may nañ ci ñëpp ndigal bu wér ci la ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah